mbokku téléspectatrice yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñu kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di nataalu bés bi ñu koy amal dimanche bu jot ci waxtu bile duñ ci wéet mukk ndax dañuy jël ay ndaanaan ñoo xamante ne muy ci langum politique muy kilifa diine muy kilifa aada ak ku munti doon ñu gis ne am nga ci notoriété rek di fas yéene ngir nag dalal la ci plateau bi nga mun a waxtaan ak mbokku sénégalais yi day déglu mais aussi ñu jaar ci sa parcours parce que comme ni ñu koy waxee rek ndaw ku ne mun nañ si jàngee mais ndaw ku ne ab ndaw mun na si jàngee mais tamit parcours bu ne am na luñ ciy déggee parce que nit balaa nga koy topp nga xam mooy kan ba tax na looloo tax à tout moment ñuy jël ay des autorités yoo xamante ne ay autorités yoo xamante ne dañu am benn nomination bi wala ñu am benn carrière bi wala ñu am benn personnalité boo xamante ne rek à tout moment nga présenter leen ci plateau dinañ ci jàngee lu bëri. On a le plaisir d'accueillir sur le plateau aujourd'hui monsieur le maire nga xamante ne moom mooy Momar Gueye nga xam ne c'est un professeur d'université mooy nag tungeen du teel ñuy nataal peut-être avec plus de détails moom moo siy gën a yaatu monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di la dalal ci biir plateau bi ci Jama TV. Merci beaucoup Cheikh Tidiane maa ngi lay nuyu di nuyu les téléspectateurs et les téléspectatrices de Jama TV di kontaan trop si invitation bi ngeen ma invité tey jii pour ma mën a waxtaan ak yéen. am na solo bu baax a baax gis ngeen ko moo nekk noonu li ñuy wax nag concept bi moom peut-être dina si xuus concept bi li ñuy wax rek mooy buñ nee nataalu bés bi rek mooy parcours nit ki te nit ki mun a wax parcours am te waxoo jaar-jaaram ca ba muy ndaw parce que am na ñoo xamante ne sax da leen di gën a forcer pour ñu fàttalikuwaat ñoom ci seen donte wax ci sa bopp neexul. mais tey sama première question bi nga xamante ne mooy ibité waxtaan bi tey en tant que koo xamante ne tey dootuñu la présenter ci réew mi parce que tey boo nekkee koo xamante ne du benn yoon nga présenter wu candidature ci mairie du tamit tey buñ ne tey conseiller technique nga ci ministre des collectivités territoriales tey ñu wax ne un professeur d'université loolu carnet d'adresse boo xamante ne macha allah. tey nga doon ndaw nga nekkoon ndaw Wakaam ba tey du ndaw Wakaam mais tey ci sa wàllu ngone maanaam nan nga ko doon dundee maanaam biir Wakaam à travers yéen am na réalité yoo xam ne moo fi ne à travers intellectualité bi nga xamante ne teel nga ko woon aspirer pour doon quelqu'un tey sa ndaw biir Wakaam tey boo siy jaar tey nan lan demee woon. waaw merci beaucoup vraiment damay kontaan trop di tontu si laaj boobu. comme ni nga ko waxee bon man Wakaam laa juddoo. suma humanité yëpp Wakaam laa ko defee. maa ngi jàngee école Wakaam 2. foofu laa defee suma cycle primaire. ba pare dem au niveau du CEM de Wakaam. alors donc aussi malgré li ma doon def yëpp si sama jeunesse nekkoon aussi un sportif doon participer si nawetaan activité football yi doon am ci quartier yi Wakaam et consort alors bi ma amee suma BFM bu jëkkoon brevet d'études la doon BFM effectivement brevet alors yàlla def à l'époque bariwul woon ay lycée Sénégal. Effectivement. Parce que yéen xëy na vous êtes encore beaucoup plus jeune. ñu ne à notre époque da ngay am brevet ñu affecté la ñu orienté la. à l'époque on m'avait orienté à Saint-Louis. ma dem Saint-Louis. au niveau du lycée Faidherbe. foofu laa amee sama baccalauréat. en 1980 laa am sama baccalauréat. alors bi ma amee sama baccalauréat. ma def une année université Cheikh Anta Diop de Dakar. après laa dem jàngi ji en France. dem à Toulouse. particulièrement à Toulouse. bon j'ai fait presque 10 ans à Toulouse voilà def sama cycle universitaire yëpp. yàlla def ma jàng foofu. sciences économiques. ok bon d'accord une licence en sciences économiques et après j'ai fait li ñuy wax économétrie. moi je fais partie mun naa wax ne. j'étais le premier Sénégalais. bu def une maîtrise en économétrie
à l'Université des sciences sociales de Toulouse. C'était du nouveau, quoi. C'est de l'économie mathématique. Je suis statisticien économiste. Mhm. Alors, après suma maîtrise en économétrie, j'ai fait un DEA en économétrie appliquée au marché du travail. Je suis spécialiste des questions de l'emploi et du chômage. Bon, après, j'ai continué sur mes études foofu. Yàlla def en 1991, 90, du moins, bi université Gaston Berger di ubbi. Bon, université Gaston Berger di ubbi. Alors, nous avons un appel d'offres international au niveau de Jeune Afrique pour recruter des enseignants. Alors, nous postulé, il y a le DEF, nous sélectionneur. En 1991, je débarqué à l'Université Gaston Berger de Saint-Louis. Je suis comme assistant en sciences économiques et en statistiques. Il fallait que je suis 2005. C'est-à-dire que j'étais enseignant plein à l'Université Gaston Berger de 91 jusqu'à 95. Après, en 1995 aussi, bon, il y a le DEF encore, m'a eu une offre d'emploi au niveau de l'ONFP, l'Office national de formation professionnelle. Vous devez chercher un directeur des études. Il y a le DEF nous embauché comme directeur des études. Mais malgré ça, m'a continué d'enseigner aussi bien à l'Université Gaston Berger de Saint-Louis, à l'Université de Dakar, et aussi bien à Dakar aussi. Je continue aussi d'enseigner aussi à l'ENAM. À l'ENAM, comme je t'ai dit tout à l'heure, je suis spécialiste des questions de l'emploi et du chômage. Au niveau de l'ENAM, bon, m'a donné le cours de statistique de l'emploi, statistiques du travail et politique de l'emploi pour le cycle, la section sociale. Cycle A, cycle B. Section sociale, moi, il formais les inspecteurs du travail. Effectivement. Beaucoup d'inspecteurs du travail aujourd'hui qui ont fait l'ENAM dans les années 95 ou 2005, nous sommes bari, ça m'est étudiant. Okay. Donc, en 1995, et aussi, j'étais dans le milieu politique. Parce que aussi, durant toute ma jeunesse à Ouakam, j'ai participé à un mouvement associatif, à un mouvement politique. Beaucoup c'est à jeunesse Jidan, Nyom Grand Maguette Thiam, Ismaël Diagne, c'était nos formateurs de milieu politique. Bon, après, j'ai continué donc à faire la politique. Dadi du Parti démocratique sénégalais. Parti démocratique sénégalais, bon, Abdoulaye Wade, comme vous le savez, hein, c'était l'influenceur. C'était l'influenceur, c'était un économiste. Il a fait la même formation que moi. Alors, mon école, c'est ma père spirituelle en matière politique. Il m'a aussi politique. Et en 2000, beaucoup aussi dans les cadres Parti démocratique sénégalais, la CIS, la cellule initiative et stratégie du Parti démocratique sénégalais. L'actuel président de la République, Macky Sall, à l'époque, moi, le président des cadres du parti. Bon, nous andalons, nous gagné les pouvoirs en 2000. On a continué à cheminer ensemble. Je vais aller vite. Hein, ok. Alors, donc, en 2004, bon, Macky Sall étant Premier ministre, président de la République, président Macky Sall, Premier ministre, Abdoulaye Wade, président de la République. Alors, nous nommons directeur général de l'ONFP. Office national de formation professionnelle. Alors, donc, alors, je pense que ce que j'ai fait là-bas, les résultats sont là. Les résultats sont là. Aujourd'hui, si vous allez à l'ONFP, dans les deux voies de liberté, vous allez voir l'immeuble qui est là-bas. C'est le fruit de mon travail. Et puis, j'ai formé beaucoup de jeunes, inséré beaucoup de jeunes. Dans les cadres. Je les ai formés. Et après, donc, j'étais DG de l'ONFP de 2004 à 2012. En 2012, quand Macky Sall est venu. 8 ans, 7 ans. 8 ans, 7 ans, DG de l'ONFP, avec tout ce qu'il y a là-bas. Alors donc, et par la suite, nous avons ONFP. En 2013, le président Macky Sall m'a fait l'honneur encore de me nommer directeur des stratégies de développement territorial.
DSTT au ministère des collectivités territoriales ma nekk fa de 2013 jusqu'en 2019 comme directeur des stratégies de développement territorial et en 2019 après les élections ñu réorganiser comment dirais-je le ministère on m'a fait l'honneur d'être le conseil technique du ministre des collectivités territoriales foofu laa nekk en 2000 en 2019 19 non 2000 après les élections après les présidentielles de élections 2019 ok. alors j'ai été donc nommé conseiller technique du ministre des collectivités territoriales et jusqu'à présent donc je suis là-bas comme conseiller technique voilà de manière résumé bon donc mon cursus et au-delà de ça aussi comme vous l'avez rappelé bon je me suis présenté à la mairie de Ouakam à 2 reprises bon yàlla def na bon alors les Ouakamois ont porté leur choix sur d'autres personnes bon ma di ko rafetlu parce que aussi c'est la politique mais en tout cas mon ambition bon comme je l'ai dit je me suis toujours investi en tout cas pour le développement de Ouakam au-delà même de Ouakam je me suis toujours investi pour le développement économique du Sénégal xam naa dinañ si gën a xuus c'est très important parce que genre yi nii comme lu ñuy wax rek biiwu nataalu bés yi mooy ki nga xamante ne da doon dégg Momar Gueye di ko dégg mais bu dafay gëstu ci kanam rek après ci ginnaaw day nekk ne ay archives maanaam loo xamante ne maanaam dina permettre jeunesse bi ñu xam as tuut ci CV ki nga xamante ne moom la ñu invité di Momar Gueye mais chers fidèles téléspectateurs képp koo xam ne da nga am intervention boo bëgg a def ou pas mun nga woote ci numéro bi folote suuf 78 116 82 38 78 116 82 38 mais tey ku munti doona sa tur ku ko dégg rek liñ koy njëkk a wax mooy mais kooku diplômé la mais loolu influence parentale la wala je n'arrive pas à comprendre quoi da nga am benn influence parentale parce que sa CV ku ko xam ne nekkoon un enfant boo xamante ne da doon toog rek déedéet da nga doon débrouiller maanaam ba tey am lii lu mu jur tey. Oui, c'est-à-dire que loolu nga wax noonu moo am c'est l'influence parentale parce que aussi yàlla dafa def juddu si bon famille boo xam ne bon jàng dañ ko farataaloon muy jàngu école ak jàngu alxuraan daara parce que aussi sam papa dafa attaché woon une importance capitale si jàng boo demee tey ji ba tey ji ñu ngi sant yàlla si loolu macha allah muy man di samay rak di vraiment toute la famille bon paa bi musul bëgg nga arrêté sa jàng mais da ngay dem ba le minimum vraiment c'était le baccalauréat et à part ça aussi dañ ci boole woon jàng alxuraan bi jot nga ko def tamit alors fii Ouakam am naa yaakaar ne ñi nga xam ne ñoo maase génération donc xam nañ fi nga xam ne fa lañ jaar si wàllu daara Ouakam dafa amoon cosaan si wàllu jàng alxuraan ay kilifa yu mag nekkoon fi ay sëriñ yu mag doon jàngale ak man maa ngi jànge kër Sëriñ Bada Ndiaye sëriñ bi ok waaw donc fa laa nekk te mun naa la wax ne li nga xam ne moom a génne daara ba jusqu'à l'âge de 18 ans maa ngi jàng alxuraan dañ daan yeewu fajar dem jàngi alxuraan ba 7 heures dem jàngi école daara li tax ma bàyyi ko mooy am baccalauréat jóge fi dem jàngi ji France loolu mu ñu génne daara mais avant ñuy dem fekk nañ ñu wattu alxuraan wattu suñu téere donc aussi mooy li ma la wax rek c'est-à-dire que suñu papa musul bëgg nga bàyyi jàng da daan bëgg ñëpp doon seen côté voilà donc c'était important quoi et jusqu'à présent aussi même c'est-à-dire que loolu dafa bokk sax man si sama gëm-gëm c'est-à-dire dama fonk jàng parce que éducation formation c'est la base de tout c'est la base de tout nit ki soo amul qualification amoo formation mënuloo am emploi mooy boo liggéey mënoo tekki c'est la raison pour laquelle j'ai attaché beaucoup d'importance à la formation naa yaakaar tey ji am na doomu Ouakam yu bari tey ji bon donc en tout cas bi nga xamee ne maa ngi nekk
ONFP dugal naa sama loxo pour jàppale ci seen wàllum formation ci wàllu formation ok bépp xeetu métier ba tey ji ok am na si ñu bari ñoo xam ne tey ji ñu ngi suturlu si li nga xam ne jaar-jaar yi nga xam ne ok mais bu ñu seetloo ci say argument da nga ancré woon trop si études yi boo indiloo ko maanaam méngaloo ko wax dara tey est-ce que concentration boobu bi nga gisoon ci wàllu ndaw ni mu war a jëlee àddunam yëpp gannaaw bi mu ko joxee yàlla mais sukkandiku ci li nga xamante ne mooy njàngam ngir ëllëg parce que ku ne sa ëllëg yaa ko mën a teel sa bopp gannaaw yàlla est-ce que boo defee différence entre jamono jooju nga basé ko ci yow wala nga jël sa bopp nga def ko comme référence est-ce que di ngeen jële woon les affaires au sérieux est-ce que génération bi tey jeunesse bi ni ngeen ñëwee tey ba doon des espoirs est-ce que amati ngeen espoir que ne tamit yéen li nga xamante ne maanaam moom ngeen tracé bi ngeen jël ba yegg si feen yegg est-ce que yéen ñi tey gis ngeen ne mun nañ jël porter flambeau boobu. Bon fi mu nekk ni tey jii en tout cas si gis-gis bi ma gis léegi ce n'est pas la même chose. Et vraiment c'est vraiment dommage. bu jëkkoon ñun suñ génération ni ñu gëme woon jàng joxoon ko axam. En tout cas au niveau de Ouakam des na. Bon il y a beaucoup de changements parce que ñun je me rappelle ñun suñu génération su genre compétition la daan doon si dëkk bi. tu vois jeunes yëpp dañ daan ñafe. da nga daan dem bu examen daan jot da ngay dem ci biir école yi nga gis xale yi. da nga bëgg ñoom ñëpp réussir. Bon d'accord xam naa ne. Bon am na ba léegi am na ay xale yu jàll. mais ça reste ni ñu ko gëmee woon. gëmee ñu ko tey dama lay jox un exemple. mais qu'est-ce qui pourrait expliquer cela. Bon li koy expliquer mooy xale yi. dañu gëmul. ñu si bari gëmuñu dañu yàkkamti seen àdduna. ok yàkkamti seen àdduna bëgg tekki. gaaw a tekki gaawantu bon di jéem a ut ay yoon yu gàtt. alors que ñemewuñu difficulté. dama lay jox un exemple rek. parce que moi je suis un enseignant à l'université ba fi may wax ak yow nii maa ngi jàngale université. c'est-à-dire parents yu bari aujourd'hui bu comme période bi bu seen doom yi amee baccalauréat et consort dañuy ñëw. suma kër di waxtaan ak man di ma laaj ay avis. mais ñu si bari. ay solution facilité lañu bëgg. dem di seen doom bëgguñu dem université. dañu bëgg dem ñu defal leen ay formation sur le champ ay formation école yoo xam dem di fay seen xaalis. te peut-être mënuñu koy yoo xam ne alors que xamuñu ne. jàngu université. moo ëpp garantie loo gis. parce que sama Sénégal tey jii. y a beaucoup d'écoles. de formation yu bari yoo xam ne ñu ngi fi. mais écoles yooyu ñu si bari. Bon ay diplôme d'école lañu am. c'est pas amuñu ay diplômes yoo xam ne c'est des diplômes reconnus par l'État. Parents yi dañu dem fay xaalis bu dul jeex. suñu paree xale bi génn. pour que mu am liggéey sax problème. alors que boo demee université. jàng fa am fa sa maîtrise am fa sa master. génne fa ak sa diplôme. di nga am un diplôme reconnu par le CAMES. am diplôme boo xam ne c'est reconnu par l'État. di nga mën a def concours. yi nga xam ne moo lay permettre nga dugg fonction publique parents yu bari xamuñu loolu. alors que solution de facilité moo leen dugal ñun je me rappelle ñun suñu génération. parce que ñun année bi may dem bi ñuy dem France. on était presque une dizaine. de Ouakam ñu ñëpp ñu am suñu baccalauréat. dem jàngi ji France. bi ñuy ñëwee la majeure partie. entre nous ñun ñëpp dañu assumer ay responsabilités. si état bi si gouvernement bi. donc waxuma ne mais. engouement bi nga xam ne amoon nañ ko. gëm-gëm bi ñu xamoon ne amoon nañ ko. bareetul parce que. Demande par exemple université Gaston Berger bi ma nekkoon Saint-Louis. dama doon xool. mais Ouakam yi ma fa doon gis. c'était bariwuñu c'était peu. tey ji aussi bu ma xoolee par exemple même fii aujourd'hui à l'université de Dakar. ñi nga xam ne bon moi je donne des cours à la FASEG à la FASEG. daa doon joxe cours. dégg nga mais da ngay xool le nombre les jeunes seen Ouakam yi fay nekk di génn am seen maîtrise en sciences école leen. demeetul noonu lu si bari léegi. du bari quoi ñu ngi dem ci école de formation yi. bon je ne sais pas pourquoi mais en tout cas. engouement boobu des na. ok parce que boo xoolee fi ñu jógee mooy ci sa enfance ba tey moo ñu rejeté ci cadre. étude bi ñu dugg nii mais dañ fay taxaw côté maanaam fi nga xamante ne.
lan moo mun a expliquer tey bu ñu xoolee démb rek am ay chiffres yu génn autant pour moi barki démb ñu ne université bu Dakar classé nañ ko si dëkku Afrique yi làkk français yëpp moom moo ci am université bi nga xamante ne mooy gën gi université te loolu yëpp bu ko ay estimation joxe te teewul ba tey ndaw bu am bac rek da ngay dal di jubali fi nga xamante ne maanaam ci maanaam les écoles de formation parce que ñu ne université day tardel njàng mais loolu université day tardel njàng en tant que yow mi nga xamante ne da nga fa nekk di fa jàngale loolu boo ko déggee qu'est-ce que ça vous fait tamit est-ce que loolu c'est des rumeurs ou maanaam dafa nekk ne état bi dafa am recul ci ni mu waroon toppatoo université wala c'est la part des professeurs. oui moom laa la wax ma ne la peut-être loolu dégg-dégg la rek. mais comme ni ma la ko waxee sànq. jàng université. moo ëpp garantie loo gis. waaw parce que xale yi parce que toujours la lay wax parents yi dama la naa xam nga àdduna. lu yomb baaxul. soo gisee yoon bu yomb ak yoon bu jafe. bàyyil yoon bu yomb bi jël yoon bu jafe bi. parce que ça su fekkee bëgg nga tekki ëllëg. c'est important. xale yu bari. boo déggee ñu doon wax naa université dafa metti parce que dañu yaakaar ne. bu ñu fa demee du ñu jàll. mais nit ki da ngay gëm sa bopp d'abord nga gëm ne. université bi may dem. ay say moroom nga fay fekk. ñuy jàng ni yow. am seen baccalauréat dugg fa. da nga war a gëm sa bopp ne man mii su ma fa demee. bu fekkee ne am na ñaar wala ñetti nit. yuy jàll man dinaa ci bokk. nga gëm ko. en tout cas man de loolu lay wax chaque fois sama premier cours bi may def. di waxtaan ak étudiants yi sama premier jour. loolu laa nu ma leen di wax ngeen gëm seen bopp. te puis ngeen bañ a toppatoo affaire emploi le marché de l'emploi. ce n'est pas encore votre problème. parce que mieux vaut nga jàng. am sa diplôme. ba pare dégg nga toog di chômer. moo gën ngay chômer te amoo diplôme. te amoo diplôme xam nga donc loolu. dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Université Cheikh Anta Diop nag tey jii bon résultat yi mu am. li nga wax ni. c'est pas surprenant. parce que Université Cheikh Anta Diop moom bokk na ci université yi ñu jëkk a taxawal ci Afrique. parce que c'était dafa nekkoon université boo xam ne c'était l'université de l'AOF. yaa ngi dégg. alors et aussi et ça a commencé. avec le président Abdoulaye Wade. bi mu ñëwee il a commencé à remettre l'université Cheikh Anta Diop à niveau, jël xaalis bu bari di ko fa injecter pour relever le niveau. Et je pense que aussi depuis que le président Macky Sall aussi est venu au pouvoir, il a investi beaucoup dans l'enseignement supérieur et particulièrement à l'université de Dakar pour relever le niveau. tey jii bon am naa yaakaar ne bon li ñuy wolof Njaay di wax weddi gis bokku ci ku dem université nawoon ak ni mel Diop di nga xam ne xar kanamu université bi changé na. bon bien que c'est difficile mais c'est que perception bi nga xam ne moom la xale yi am. ñu suba dañ naa way université dafa metti dafa kii non. moi li may wax toujours étudiants yi di nga gis université. ay xale yoo xam ne. mais dañu fay dugg à l'âge de 18 ans am seen baccalauréat. en 4 ans ñu am seen diplôme génn def ENAM génn dem nekk ay inspecteur des impôts nekk ay magistrat et comme ça. ay doomu sénégalais lañ. fii lañ juddoo. fii lañ jànge am seen diplôme. bon donc affaire bi. gëm-gëm la. en tout cas. may profito si antenne bi. parce que je pense que c'est la période des inscriptions et tout ça. xale yu bari ñu ngi soor a am seen baccalauréat. Sénégal. bari na ay école privée. koñ boo tourné tey nga dem école privée mais balaa ngay dem jël sa xaalis. say doom di ko yóbbu ci école privée di ko fay ay 80 000 francs par mois 100 000 francs par mois. na nga vérifier. ba xam ndax formation bii sa doom di def. ndax c'est reconnu par l'État. Est-ce que c'est reconnu par le CAMES. mais aujourd'hui conseil bi may jox en tout cas parents yi. mooy ku am sa doom. na nga ko ñaax na nga ko xiir que mu dem jàng mu dem dugg ci université. Aujourd'hui il y a plusieurs universités au Sénégal. Il y a l'université Cheikh Anta Diop, l'université UGB, il y a Assane Seck, il y a Alioune Diop de Bambey, il y a aussi récemment l'université de Thiès et aussi l'université Amadou Mahtar Mbow yoo xam ne dañu am ay cartes scolaires yu am solo lépp même léegi fi mu nekk nii am na nga jël sa doom sax di ko yóbbu muy dem jàngi ji France. su fekkee ne amoo moyens yi. aujourd'hui Sénégal am nga benn offre. boo xam ne dégg nga
ça va vous permettre ok dans ce cas tey si wàllum université ba tey parce que dañ si profiter occasion ndax xam na ne feneen fu ñu munti jëlee information maanaam yow bokk nga si ñi nga xamante ne daal gën gi information lay doon parce que yow fa nga nekk mais tey liñ bëggoon xam tey étudiant bu la nee dafa métti maanaam daf koy teg ci wàllu maanaam dëkkuwaay étudiant bépp bu la nee dafa métti daf koy teg ci wàllu maanaam dundin tey bi nga déggee bu fekkee information bi da nga si nekk au courant mais boo si nekkul au courant tamit ma fàttali la ko ay ñeenti weer si ginnaaw le maire de Dakar mooy Barthélémy Diaz defoon une somme de 75 millions pour accaparer ay tickets yu bëri ngir jox ko ñi nga xamante ne ñooy étudiants yi ñu gisaat beneen poste ñu ne président bi état bi tere na ko ñii ne politique la ñii ne waroon na bàyyi mu def ko est-ce que métit yooyu jànkonteel yi étudiants yi di dund buñ gisee ba kuy def social ñëw ci ñoom dëgg ma leen ngir jàppale est-ce que lan moo war a doon taxawaay état est-ce que waru leen woon yombalal mbir mi. bon xam nga suivre ma débat boobu. bon mais suivre ma débat bi mais je sais que ça fait partie des missions des collectivités territoriales ñu jàppale seeni population yi nga xam ne ñu ngi ci université yi te loolu c'est pas une première à dire que boo demee tey ji nga dem université Gaston Berger de Saint-Louis man je connais des maires yoo xam ne dañu ñëw Ndar tabax jël fa loué fa ay immeubles dégg nga pour que seeni doom yi nga xam ne dañ leen affecté dañ leen orienté université Gaston Berger de Saint-Louis te amuñu nekk ñu mën fa dëkk même ici à Dakar am na maire yu bari tey jii dañu loué ay kër pour loger fa seeni doom pour que ñu fay jàng et puis di leen jàppale si wàllu comment dirais-je ay tickets si wàllu transport et consort je ne sais pas maintenant parce que des fois aussi pour def communication moo tax yenn kii c'est de la politique muy demee noonu je ne pense pas que état bi en tout cas amul benn pouvoir dina gis ay atu parce que tey li ma lay wax ni c'est la vérité soo fa demee ba tey aujourd'hui université Dakar il y a beaucoup d'étudiants yoo xam ne ñu regroupé da nga ne ñu ne laa ba ñun ay étudiants wu Ndangalma lañ ay étudiants wu Casamance ay étudiants wu Dagana Podor dañu regroupé ay association et seeni maire dañ leen di jàppale di leen dimbali si wàllu dëkkuwaay di leen dimbali si wàllu social donc su ko Barthélémy Diaz defee je ne pense pas que comme état bi mën na ko tere ci loolu parce que d'autant que bon comme je t'ai dit je suis si wàllu collectivité territoriale xam naa ci lu bari donc c'est la libre administration des collectivités territoriales l'État ne peut pas interdire te bu ko defee tamit du yoon quoi donc je n'ai pas suivi réellement ce dossier je sais que su ko Barthélémy defee c'est normal mu def ko et d'ailleurs sax moi j'encourage les maires comme par exemple aujourd'hui nous sommes à Ouakam le maire de Ouakam doit pouvoir accompagner tous les étudiants wakamois yi nga xam ne ñu ngi dans les universités de Dakar xam naa foofu sax dinañ fa ñëw parce que am nañ pàcc bu yaatu bu ñu war a waxtaanee commune bi en tant que tel mais c'est très important tey tamit est-ce que gisoo ne université tamit malgré ampleur bi muy am ci àdduna bi lu ñu naw la mais daa mel ni étranger yi ñoo koy jëriñoo ñi nekk ci dëkk bi tamit toog di seetaan te loolu tamit boo xoolee xeexu Kekendo bi fi amoon maanaam nga xamante ne ay association ñaar jàppante te politique ko taxoon te bëri na tey ñu génnee ci maanaam université ñëw ci li nga xamante mooy ci gouvernement bi mais booy xool seeni arrière seeni dund ci lu wees dañ lay naan université lañ nekkoon dañ doon dugg ci ay parti politique dañ doon xeexal état foofu wala di xeexal opposition mais tey ñàkk doyadal bi parent doyadal université wala ñàkk farlu bi ndaw yi farlootul ci université est-ce que tamit newul ne politique bi daf ci am part de responsabilité ci ay jeunes yu def ay kuréel ci université di fa maanaam amal politique. non jeunes yi ñoo war a am seen fulla ak seen fayda. c'est ce que je dis c'est-à-dire que politique. man avant ma dugg ci politique véritablement ci politique. mais dafa fekk ma jàng ba pare. ba am samay lijaasa. dégg nga di liggéey ne nag
man xam-xam bi ma yàlla jox ak gis-gis bi ma yàlla jox mun naa si jàppale suma réew. c'est-à-dire que bañuñu nga am nga ay activités politiques. mais yow boo tollee si jàng. soo tollee si jàng da ngay jàng. am sa diplôme. et c'est ce que je dis. jeunes yi. toujours là man leen faut pas que ngeen accepter homme politique yi di leen utiliser parce que. homme politique yi leen utiliser. parce que ci seen gafaaka li may wax xam naa ko. y a aujourd'hui des responsables nee naa la université Gaston Berger laa doon jàngale. te tey jii daa beaucoup d'hommes politiques qui sont là. C'était mes étudiants à l'université mais ñoom. dañu ñëw jàng taf am seen diplôme def comment dirais-je concours ENAM. dugg nekk ENAM génn dem nekk inspecteur des impôts inspecteur trésor et consort. tey jii ñu liggéey. donc xale yi bu ñu nangu. ñu leen di embrigader di leen utiliser. ñoom waruñu ko nag ñoom ñoo war a am intelligence xam ne. ils sont jeunes. ñu ngi biir université. jàng moo leen fi andi. nañu toppatoo seen jàng. jéem a am seen i diplôme. ba pare nag bu ëllëgee ñu continuer daal di kii mais. faut pas que. activité politique yooyu ñu leen di duggal ci yenn. ñu doon ci ay innocent. comme niñ koy faral di gisee. en tout cas man day. bu dee sama rakk. ak sama doom. wala koo xam ne xam naa la. su ma leen yedd loolu laa lay wax. jàng moo leen yóbbu université. pas la politique. dafa xam nga am na jàng dafa am temps. dafa am temps am app tamit. am app. am na loo xam ne boo ko deful ci période bi nga ko war a def. mais c'est fini. ok man too ko def. nga perdu. donc loolu xale yi ñoom ñoo ko war a xam. donc li nga wax. aussi dafa am solo boo demee université aujourd'hui il y a toutes les nationalités. toutes les nationalités. nga dem faculté de médecine par exemple. il y a des Marocains des Tunisiens. yoo xam ne dañuy ñëw taf en 5 ans. ñu am seen diplôme médecine dem seen yoon. yaa ngi dégg. alors que nga dem ci yeneen facultés yi aussi c'est pareil. ñoom dañuy ñëw jàng. seen parents yi di leen jàppale. alors ñun xale yi nag. en tout cas moi c'est le conseil que je leur donne. université boo fa demee. jàng moo la fa yóbbu. na nga xam ne en 4 ans. war nga am sa. war nga nekk ci leneen sa leneen. voilà boo ko deful nag. mais bu ëllëgee di nga mere ko lu deful dara. effectivement am na solo bu baax mbokku téléspectateurs yi mais maa ngi ñëw ci yéen avant ñuy def suñu dernière question concernant biir université ba tey parce que ni mu la ko waxee occasion la pour ñu. tey changement bi nga xamante ne au niveau du gouvernement jël nañ maanaam Mary Teuw Niane Cheikh Oumar Anne maanaam ñu daal di koy yóbbu ci beneen ministère te ma fa nekkoon yóbbu ko ci maanaam ministère de l'éducation nationale. tey mën nañ ko jàppee ne maanaam dafa jéego ci kaw ñëw ci suuf wala ça ne signifie pas ça ak tamit est-ce que am ngeen yaqin ne li ñuy xaar ci ab ministre ngir mu ñongal ci fi ngeen nekk gis ngeen ko ci moom. Non, je pense que de toute façon Cheikh Oumar Anne c'est un professeur d'université. Il est toujours enseignement la. te xam nga enseignement tout est lié. C'est-à-dire que l'école comment dire l'éducation nationale. ak l'enseignement supérieur. bon c'est lié. Bon je pense que suñ ko joxee éducation nationale. mu ngi woon enseignement supérieur te ñu jëlee ko foofu. andi ko éducation nationale. je pense que bon amul benn problème ah. c'est-à-dire que et puis bu leen fàtte ne un ministre. bon c'est pas uniquement la personne du ministre qui compte parce que le ministre quand il vient dans un ministère. il y a toute une administration foofu. il y a les conseils techniques comment dire tous les cadres. du ministère. ñoom ñoo koy accompagner le ministre il est là pour faire fonctionner l'administration. pour faire comment dirais-je appliquer la vision. comme la vision politique. la politique de l'éducation bi nga xam ne président de la République moo ko définir. donc en haut cadre de l'éducation il doit pouvoir quand même piloter ça. Enseignement supérieur aussi bon là oui on a amené là-bas le professeur Moussa Baldé. qui est aussi un professeur de mathématiques. de l'université Cheikh Anta Diop. ñu jël ko aussi yóbbu ko enseignement supérieur agriculture la demoon. moom aussi bon donc. processus la daal processus la. donc il y a pas de amul problème hein. c'est-à-dire que c'est parce que amul fenn ci àdduna bi fu ñuy jàngee pour nekk ministre. fonction ministre amul. c'est-à-dire tu as des capacités. c'est seulement une nomination là tu as
tu as des prérequis, tu as des diplômes de haut niveau. Bon, tu dois être capable quand même de manager. Bon. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. On est du tout content de votre invitation. Mais mbokku téléspectateurs yi képp koo xam ne bëgg nga àddu ci biir émission bi comme ni ñu leen ko waxee ak ni ngeen koy defee saa su ne mun ngeen woote ci numéro bii di 78 116 82 38 78 116 82 38 am loo leen di laaj notre professeur le maire ki nga xamante ne mooy Momar Gueye et consort. Mais tey dañuy ñëw dugg ci sa wàllu carrière politique proprement parlant proprement dit tey comme ni ma koy laajee rek ak invité bu ne tey da nga dem ba politique soxla la wala yow yaa dem ba song politique daal di dugg ci làng ji. C'est-à-dire que xam nga comme ni ma la ko waxee. C'est-à-dire que yàlla dafa def ñu dem jàngi ci. nekk un cadre de haut niveau. Assumer des responsabilités parce que politique du suñu métier. mënoon nañ toog jàpp suñu njàmbur bañ a dugg ci politique. c'est-à-dire que yàlla dafa def aussi. lépp loo xam ne rek. dafa nekk loo xam ne da doon jëmale Wakaam kanam. loolu dama ci mos a dugal sama loxo. muy wàllu sport. Union sportive de Wakaam. bi ngay dégg. J'ai été presque vice-président de l'Union sportive de Wakaam presque pendant 15 ans. Gagné nañ fi équipe bi nga xam ne ñu ñoo fi newoon. On a tout gagné. avec l'équipe avec samay collègues. ñi nga xam ne ñu nekkoon woon Union sportive de Wakaam. Gagné Coupe du Sénégal championnat et tout ça. Alors au niveau du basketball. aussi ma bokkoon si du comité de normalisation du basketball. nekkoon comment dirais-je le responsable financier. Du CNBS. Alors bi ñu tabaxee au télé aussi la fédération sénégalaise de basketball. Alors on m'a maintenu comme comment dirais-je président de la commission des finances. de la fédération sénégalaise de basketball. pour vous dire que. ne dama mos a dugal sama loxo si lépp luy jëm dimbal parce que politique. dafa nekk loo xam ne nit ku ne. nga dëkk ci dëkk. màgg ci dëkk bi. yàlla may la xam-xam. may la loo xam ne mën nga si jàppale. waa dëkk bi da nga war a dugal so parce que bu ñëpp toogee kenn du defar toog ne man du ma politique du ma dugal sama loxo si affaire dëkk bi xam nga bu boobaa du dox donc loolu moo ñu dugaloon ci politique ñu nekk ci te am naa yaakaar ne waa Wakaam a ngi may dégg c'est-à-dire que li nga xam ne def nañ ko Wakaam def nañ ko au niveau de la jeunesse de Wakaam au niveau des populations de Wakaam jàppale leen si bépp fànn je pense que bu ñu deful woon politique duñ ko mën def et ba léegi aussi ñu ngi continuer di jàppale doomu Wakaam loolu moo ñu dugal ci politique mais comme ni nga ko xamee bu ñu neexoon ñu toog jàpp suñu jàmbur te bu boobaa dëkk bi wee tax boppam suñu yoon nekkul ci politique suñu yoon nekkul ci affaire développement Wakaam suñu yoon nekkul ci développement Sénégal mais loolu bu ñu ko defoon du suñu cër c'est la raison pour laquelle donc ñu dugaloon suñu loxo si wàllu politique kon ni ma la déggee moo la soxla woon am yaa ko soxla te mun naa résumé ne moo la soxla bu dugg fëgg sa kër daal am na solo bu baax mais tey maanaam ci wàllu politique ba tey maanaam tey bu amee benn fait marquant wala benn histoire boo xamante ne étant jeune tey muy ci Wakaam muy on dirait muy ci biir Sénégal boo xam ne def nga ko muy sa premier pas boo xamante ne keroog nga yëg ne man am na cër bi ma war a am ci politique wala man politique dina ma sox wala man il est temps pour ma def comme samay morom parce que dëkk bi war naa ko amal njëriñ. oui mooy li ma la wax c'est-à-dire que bi ma newee c'est-à-dire bi ma ñibbisee. jàngi ji ba ñëw ñibbisee. nekk professeur à l'université Gaston Berger de Saint-Louis. yàlla def aussi. ma ñëw nekk directeur général de l'ONFP. Office national formation professionnelle. di gérer tout ce qui est formation bépp di jàngale bépp xeetu métier. ma ñëw gis Wakaam gis xale yi di taxawaalu si mbedd mi ñu si bari liggéeyuñu
amuñu métier. suñu jigéen ñu bari dégg nga amuñu jigéenu Wakaam. ñu bari amuñu métier amuñu diplôme. yëngatuñu si ay xam nga. yooyu yëpp nekk loo xam ne dégg nga. te ma yaakaar ne. war naa leen mën jàppale. alors ma dugal sama loxo ci loolu. tey mun naa la wax ne. boo demee biir Wakaam. xale yu bari. yoo xam ne tey jii ñu ngi def plomberie. métier plomberie. ñu si bari man maa leen defal formation jàngal leen métier jox leen diplôme. tey jii ñu ngi siy tedd. ok ñu ngi siy dimbali seen njaboot aussi. ok xale yu bari aussi. former leen ay restauration cuisine pâtisserie. jigéen ñi jàngal leen ay coiffure. dajale yoo xale yi ñu jàngal leen ay coiffure tey ñu ngi ubbi seen salon de coiffure. ñu si bari. dégg nga ñu si bari man bokk naa si ñu ngi leen jàppale. waxuma loolu encore. corps de métier yi nga gis électricien bâtiment yi. dégg nga ay mécanicien yi. ouvrier yu bari. xam nga bu jëkkoon ouvrier yi. seen métier dañ koy jàng comme ça sur le tas. waaw mosuñu def école. waaw c'était informel daal. informel. ok man nag dama leen doon jël ñoom. di leen yóbbu si ay école de formation. yu mel ni ay CNQP centre national de qualification professionnelle. di leen yóbbu Sénégal Japon. dégg nga defal leen formation. jàngal leen. tey am na tey par exemple du ma tudd ay tur. mais bu ñu dégg di nga xam ne waaw ñoo xam ne tey jii. ñu ngi yor seen i magasin. di réparer ay téléphones ñi di réparer ay téléphones. dégg nga ci sa influence téléphone. ñu si bari. ñun ñoo leen jël yóbbu leen Sénégal Japon. jàngal leen jox leen métier ba tey jii ñu ubbi ci di ci tedd. donc xam nga loolu. dafa nekk loo xam ne. tey bu may xool. dafa nekk lu am solo. loo xam ne def nañ ko fii ci dëkk bi. donc yooyu loolu mooy parce que man sama politique dafa nekk politique de développement la ba sa doon c'est-à-dire que ñëw xool nan laay jàppale population Wakaam nan laay jàppale jeunesse Wakaam pour que bu ëllëgee ñoom ñu mën a demal seen bopp. amul benn quartier Wakaam. benn quartier Wakaam. waaw mën a wax benn quartier Wakaam. boo xam ne tey jii boo fa demee doo fa rencontrer ay jeunes. wala des populations yoo xam ne tey jii. da ngay taxaw rek ñu ne la Momar Gueye moo jàppal sama doom. moo def li ba tey jii mu ngi liggéey. wala jigéen ñi. ñu dajale leen. defal leen ay association jeunes. seen mbootaay yooyu. seen mbootaay. di leen jàngal aussi ay métiers dans le cadre ay transforme ay activités génératrices de revenus. donc yooyu yëpp aussi. bokk na ci li nga xam ne. parce que noonu nga mën a dimbali nit ñi parce que nit ñi. mënoo leen xëy di leen jox xaalis wala leen déedéet. mais da nga leen di jox loo xam ne boo lëggee. dinañ mën a demal seen bopp. dinañ mën a yore seen famille daal. donc loolu bokkoon na ci li nga xam ne. dégg nga aussi et puis au-delà de ça. c'est-à-dire que aussi waxuma Wakaam rek. mais man dama gëm ne. dama mës a gëm ne aussi. que boo bëggee dimbali sa dëkk. soo bëggee dimbali sa tes populations. mais da ngay bokk fi ñuy décider. effectivement. si tu instance de décision yi. da nga ciy bokk. boo bokkul si instance de décision yi. doo man boo lëggee da nga jàpp tey jii aujourd'hui Wakaam. d'ailleurs c'est xoolal aujourd'hui. Wakaam à l'époque. on avait des cadres yoo xam ne dañu assumer des responsabilités. dans n'importe quel gouvernement. di wax seen xalaat ci dëkk bi mais tey jii. Wakaam dafa tumuranke à ce niveau-là. mais man dama mos a gëm ne. dégg nga il faut que ma bokk dans les instances. et c'est ce que j'ai toujours fait. dégg nga pour mën a bu ëllëgee ma mën a jëli ji. pour andi Wakaam dimbali Wakaam. donc loolu ça aussi dafa bokk. ok sama gëm-gëm quoi. mu am solo moom moo am xam naa di leen si ñëw Wakaam sax foofu la ñu ñëw dugg après mais tey dafa am importance parce que histoire yi comme noo koy waxee nii rek ñun daf ñuy vivre loo parce que au delà ñu toog dégg sa tur nga tey nga ñëw li ñu doon dégg nga koy dëggal ça fait que nit ki lu muy def rek na doon jàmm quoi dans ce cas mun nañ wax ne kon si politique li réponse bi mun nañ si déggee ne yow ci sa wàllum politique bi nga toogee ba xam ne politique war na la soxla. fekk na mooy ci wàllum sport bi li nga si liggéey maanaam ci wàllu tamit liñ la taboon ci wàllu formation tamit bokk na si nga xam ne ku ñu jox lu ndaw nga tee ko war ngaa mën a séntu lu rëy mais loolu tamit ñàkkul ne am na ko xam ne moo nekkoon sa référence politique. ah oui moom laa la wax c'est-à-dire que man sama référence politique c'était le président Abdoulaye Wade. moo tax c'est-à-dire que le président Abdoulaye Wade c'est mon père spirituel en matière politique. bon. Alors,
C'est une longue histoire. C'est-à-dire que toute ma jeunesse, c'est-à-dire quand Abdou Diouf était là, on s'est battu, hein, accompagné le président Boumouno au pouvoir. Et après, comme je t'ai dit, l'actuel président de la République, qui était, comment dirais-je, le président de la cellule d'initiative et stratégie du Parti démocratique sénégalais, ñoo àndoon ci kuréel boobu aussi nekk ensemble di liggéey. Alors donc yàlla def na aussi bon wax naa la j'ai assumé des responsabilités. Directeur général de l'ONFP et récemment directeur des stratégies de développement territorial du Sénégal. Okay. Tout ce qui est politique de développement au niveau des territoires si gox-goxaan yi dégg nga bon service boobu man maa ko yoroon di ko doxal pendant presque 4 ans et foofu laa élaboré d'ailleurs la stratégie nationale de développement économique des territoires du Sénégal. Donc qui a été validé par le gouvernement. Okay. Donc pour vous dire que mooy li ma la wax c'est-à-dire que bon xëy na yàlla moo def que waa Ouakam bon ok ñu ngi ñëw foofu. mais nous avons assumé des responsabilités yi nga xam ne moom la ñu doon assumer au niveau de l'État. Bon naa donc rien à voir avec la mairie de Ouakam. Donc ñu ngi ci sant yàlla bu baax. ok bu am solo parce que tey gëm naa ne à travers expérience yi nga am ci àdduna ak liñ la tabb tey nit du doon sa référence politique comme ça parce que day tegu ci ay principes ak ay idéologie lan moo la marqué yow parce que amoon na d'autres partis d'autres coalitions et consorts mais nga ne Wade rek parce. Oui, parce que comme je l'ai dit c'est-à-dire que Wade d'ailleurs parce que comme je l'ai dit il a la même formation que moi. Wade c'est un économiste statisticien comme moi. te yàlla dafa def bëgguma ci woon ñëw sax mais yaa ngi may andi ci loolu. C'est-à-dire que man dañ ma boole ak Ablaye Wade bi may jàng France di def suma maîtrise en économétrie laa amoon benn professeur bu mag boo xam ne moo ma yore woon quoi en théorie des jeux. Alors ñu koy wax Michel Moreau. Alors xam nga bon comme ni ma la ko waxee rek presque filière bi ma doon def presque man rek maa fa nekkoon nit ku ñuul. Effectivement. Alors ñuy def mu may interroger alors mu laaj ma na ma yow fan nga dëkk ma ne ko man Sénégal laa dëkk fa laa dëkk mu ne ma est-ce que France nga juddoo fi nga jàngee say ki ma ne ko déedéet bi ma amee bac laa fi ñëw. Alors ñuy waxtaan mu ne mais est-ce que xam nga le professeur Ablaye Wade. Autant fekk nekkagul président. Oui, c'est dans les années 80. Ok. Dans les années 80. 84 83. may def maîtrise. Alors mu ne ma ne ko si xam naa ko c'est un homme politique sénégalais d'ailleurs c'est lui il a été doyen de la xam nga président Ablaye Wade ñu bari xamuñu ne économiste la. Surtout dañ naan maître Wade. ok fekk am na lu ne ci ginnaaw. C'est le premier professeur agrégé en sciences économiques. Fii ici au Sénégal. Ok. Il a été doyen de la faculté de sciences économiques de Dakar. Alors mu ne ma ndax man ko si xam naa ko il a été mu ne ma alors qu'est-ce qu'il était brillant. mu ne ma Wade c'était sama promotionnaire la woon à l'agrégation sciences économiques. mu ne ma bés booy ñibbi Sénégal dinaa la booleex ma may ñibbi Sénégal mu bind benn lettre de recommandation. bi may jàngale université Gaston Berger de Saint-Louis ma bind président Wade joxaale ko lettre. Président Wade daal di ma oolu. Alors depuis lors a commencé à accompagner ko. Ok. Tout dëgg. Donc et puis encore c'est-à-dire c'est quelqu'un qui avait une vision. Parce que dëkk aussi boo koy diriger il faut avoir une vision gis-gis. Président Wade aujourd'hui avec nga xoolee aujourd'hui tous les grands projets de ce pays-là. Donc c'est Wade qui l'a initié. Et heureusement Macky Sall aussi quand il est venu il a été premier ministre du président Wade. Et aujourd'hui il a continué. Bon donc certains projets de Wade ba dolli ci loo xam ne sax xalaatuñ ko woon. Aujourd'hui quand vous voyez aujourd'hui
comment le Sénégal est transformé aujourd'hui. Donc c'est ça. Donc man si c'est cette formation-là que j'ai eue. Alors donc c'est ça qui vous inspire quoi. Ok tey dañuy dugg ci wàllu maanaam Ouakam politiquement parlant parce que loo xam ne tamit gëm naa ni dina soxal mbokku téléspectateurs yi tey maanaam soobu nga ñaari yoon ci maanaam jëm ci wàllu mairie bi yàlla ñoo comme ni nga ko waxee choisir ñi nga xamante ne peut-être le temps ñoom ñoo nekkoon les candidats appropriés pour ñu doon maire mais lan mooy mën a expliquer à tout moment laajoon naa la ko mais dafa doon ñaari question yu xaw a niroo mais am na nuance à tout moment bu ñu déggee sa tur économiquement parlant bu ñu déggee sa tur ci wàllu xam-xam bu ñu déggee sa tur da ngay admirer wu sax boo bëgg a gis jëmm ji parce que da nga xam ne lii borom xam-xam la boo xamante ne peut-être Ouakam li mu soxla ci kii la mais à tout moment tendance yi day ñëw ci côté élection mu dëpp nit ñi ñoo deful recherche à travers l'homme wala souvent après loolu nan lañ koy mën a expliquer quoi. bon xam nga aussi man dama gëm ne xëy na dama gëm dafa am lu ma gëm parce que aussi comme je l'ai dit yàlla mooy fal nguur yàlla moo koy joxe. gëm ne yàlla mooy fal yàlla moo def ne xëy na bon élection waxuma élection yi mais élection 2014 yi 2014 yi mënuma woon xalaat ne dégg nga dinaa ñàkk élection yooyu yàlla def ñu ñàkk ko Bathily ñëw gagné alors donc voilà bon et malheureusement Ouakam dafa nekk dëkk bu particulier bon élection yi passé il y avait beaucoup de candidats bon yàlla def bon élection yi ñu gagné ko mais daal dama gëm ne yàlla moo ko dogal mais xam naa ne waaw Ouakam en tout cas bon man li ma waroon def Ouakam taxawaay bi ma waroon am ci Ouakam bon am naa ko ba mu mat sëkk am naa mes conscience fu ma waroon a féete Ouakam am naa yaakaar ne remplir naa mission bi li nga xam ne aussi yàlla dénkoon na ma ko ci ay responsabilité waa Ouakam ñu ngi may dégg xam nañ ne en tout cas li ma leen ci waroon a delloo naa leen ko te am naa yaakaar ne tey jii Ouakam awma sens interdit fu may dem bon nit ñi xam nañ ko maa ngi sant yàlla ci loolu parce que loolu moo doon sama cër aussi bon defuma j'étais pas omnibulé dégg nga omnibulé par la mairie de Ouakam parce que wax naa la ko sànq responsabilité yi ma doon occupé par ailleurs mais ñoo ëpp maire Ouakam effectivement si bépp fàll sur le plan budget ay responsabilité et tout ça mais dama am yaakaar par rapport ak sama jaar-jaar par rapport ak xam-xam bi ma yàlla may ak responsabilité yi ma occupé ak aussi comment dirais-je les possibilités yi nga xam ne bon am naa ko ma yaakaar ma loolu laa bëggoon a jox Ouakam pour faire de Ouakam une ville moderne bon malheureusement les Ouakamois ne l'ont pas voulu ainsi yàlla ñu dellu lépp suñu borom tabaaraka wa taala pour témoigner que ne liggéey bi mu ngi fi promo bi doxoon na ñun duñu ku ñuy influencer ne invité diw am déet peut-être écho bi moo ñëw ba si ñun rek amul képp ku ñu ne invité diw am déet ça veut dire peut-être sa liggéey dem na ba toucher la jeunesse mais dans ce cas tey si sa wàllu parcours man philosophiquement parlant su ma defee analyse damay wax ne au temps bi ngay déposer pour nekk maire damay laaj ndax proximité bi ak la population mu ngi fi woon ak social bi envers la population mu ngi fi woon ak gëmoon nga ne lépp lu ñuy laaj ci maire au-delà ñu bañ a wax ci côté aspect professionnel diplomatique et consort mais lépp lu ñuy laaj ci côté proximité ak réalité Ouakam li nit di war a tënk pour mën a ne wax dëgg am naa ne yaakaar di ngeen jox leen ma réew mi est-ce que matane woon jamono boobu. Deuxième chose est-ce que tamit diw ci bannière diw la demee bannière Wade la demee bannière Macky est-ce que nekkul loolu tamit mooy dem ngeen am espoir
mu ñëw rek dëpp tamit. mais tout à fait bon xam nga waaw loolu aussi am na. peut-être que parce que en 2014. Comme je t'ai dit bi may dem je suis parti sur ma propre bannière aw ma ànduma kenn coalition je suis arrivé en 3e position. 2014. waaw 2014. En 2014. alors ma propre bannière. alors donc bi passé aussi parce que bon il y a eu beaucoup de candidats c'est tout à fait normal hein. C'est-à-dire que bon mais li nga wax. c'est-à-dire mooy li ma la wax sànq ma ne la man. waa Wakaam may dégg. amoon na li ma waroon def. Wakaam. c'est-à-dire que def naa ko am naa yaakaar ne tey jii. et je peux le dire hein. et je l'ai dit partout. fu ñu ma invité. en tout cas. si sama génération man. c'est-à-dire que aujourd'hui les hommes politiques Wakaam tey jii. vous ne pouvez pas imaginer tey jii dégg nga wax nee naa la amul benn quartier Wakaam boo xam ne boo fa demee doxantu. doo fa rencontrer. waaw ba ñëw dañuy jël benn appel téléphonique salaamualeykum. daal dinay dem. am na solo bu baax. mooy li ma mën a c'est-à-dire li ñu waroon def. def nañ ko. nous avons accompagné les populations de Wakaam. les jeunes yi. les femmes. vieux social. xam nga tey ku mën a taxaw fii Wakaam ne tey jii jàppale nga les jeunes de Wakaam ñu dugg dans la fonction publique. ñu nga dugal leen ñu nekk ay enseignants. ok ñu ñëw jël benn mbokku téléspectateur salaamualeykum. waaleykum salaam. ñu ngi lay jaare noo tudd fay wootee ak foo dëkk. man Lamine Ba maa ngi woote zone de capitale. Lamine Ba. maa ngi woote zone de capitale. waaw zone de capitale yaa ngi ci sa biir émission ah yaa ngi ci émission bi nii en direct. ok waaw maa ngi gis émission bi en direct vraiment wax bi rafet na trop am na solo vraiment maa ngi kontaan si yéen. macha allah. waaw maa ngi ñëw foofu sama tonton boobu noonu tam maa ngi nuyu waa équipe yëpp Jamaat TV vraiment émission bi neex na trop. jërëjëf waay Lamine dina dégg yóbbante bi am na solo bu baax a baax. am na solo bu baax a baax. merci beaucoup maa ngi kontaan. ok merci kontaan nañ bu baax. ok jërëjëf waay. ok mu am solo bu baax le maire fi nga toll woon. xam nga comme je te disais ma ne la. je me dis que. en tout cas nous en âme et conscience. ce que nous avions fait. on a fait damay wax ne par exemple su ma daan waxtaanee si plateau dama naan ne Wakaam man benn référence la ma sam Wakaam. muy benn doyen bu ñuy wax doyen Moussa Seck. Moussa Seck il a été président de l'union sportive de Wakaam. nekkoon un grand dirigeant. doon liggéey hôpital principal. de Wakaam. boo demee tey hôpital principal. li mu fa embauché si ay Wakaam moom. kenn xamul ñaata la. si hôpital bi. hôpital bi am na ñoo xam ne. liggéey nañ fa. ba retraité. ba seeni doom. relevé leen. ba ñooñu seeni doom nekkaat fa tey ji man moom mos a nekk suma référence. bi ma nekkee dans les affaires. jeune Wakaam bu ma mën a dugal fonction publique dugal naa la fonction publique ku ma mën a utal ku ma mën a fayal la nga jàng. fayal naa la nga jàng. ku ma mën a jàppale ba nga am métier. mën a demal sa bopp. defal naa la ko. et je ne pense pas. qu'il y a beaucoup de cadres. Wakaam moo tey jii yu mën a yëkkati seen loxo. wax ne loolu def nañ ko à l'endroit des populations de Wakaam. ok waaw am solo dama lay wax nii télévision lay wax. ok c'est un défi quoi. télévision lay wax. ok amul benn quartier Wakaam booy dem tey jii. doo fa gis des jeunes yoo xam et puis waxuma sax les jeunes il y a des cadres. donc des cadres Wakaam de haut niveau. aujourd'hui ok qui assument des responsabilités. dans des banques dans des trucs et consorts. ok je suis bari yoo xam ne. dégg nga ñu ñëw leen pour si jàppale leen. parce que. ok loolu lañ mës a gëm. maintenant si les Wakaam moi en tout cas xam nga li may faral di wax mooy. et je le dis souvent
sama yaay daf may faral di wax naal dañ daan toog si mun a ma Momar santal yàlla li nga def bu la ko waa Wakaam fay nañ la buñ la ko fayul yàlla dina la ko fay. Donc c'est ça qui est important. ok surtout kon ñuy nuyu au passage Seck boobu nga wax di la jaajëfal tamit parce que il est bon pour ñuy préciser li nga xam ne mi ni mel mais nag comme ku maanaam nee nañ bu xaw ma naka jeexul wax su lu jeex gëm nañ ne tey un jour viendra ñu mën a gis un Momar Gueye ministre un Momar Gueye et consort parce que ni ngay gis ni moom politique moom dañuy wax day xëy rek daal di wasin mais à travers cela est-ce que tey pour ñu boucler parcours boobu pour mu am des questions tic au tac yoo xam ne dans au bout de 2 minutes pour ma laaj la ko mais balaa ñuy ñëw foofu tey vous êtes découragé maanaam da nga découragé politiquement wala yow pareat nga tey bu ñu waxaatoon élection ngee di ñëw nga daal di samp sa ndënd loolu daal loolu noonu loo xam ne yitteel na mbokku téléspectateurs yi. Non, découragé politiquement, mais c'est-à-dire que aujourd'hui, bon, Wakam, en tout cas, c'est-à-dire que Wakam a perdu beaucoup de temps. Beaucoup de temps. Depuis, comment dirais-je, la mise en place des collectivités territoriales en 1996. Nous mettons en place des communes. D'abord les communes d'arrondissement, et avec l'acte 3 de la décentralisation, les communes de plein exercice. Wakam a perdu beaucoup de temps. 4 maires, on a su le 4e maire qui est à la tête de la commune. On a vu aujourd'hui Wakam, Kharkana Wakam, nous-mêmes. Alors que on a la chance d'avoir une collectivité extraordinaire qui a des potentialités non, c'est important. am chance ok am collectivité territoriale bu extraordinaire bu am des potentialités bu am lépp loo xam ne dégg nga commune yeeyoon na ko pour jëm ci kanam Wakam am na école yu baax am lycée yoo xam ne une carte scolaire boo xam ne presque doo ko gis fenn am un tissu économique boo xam ne amul fenn amoon ay potentialité un patrimoine foncier il y avait tout quoi pour développer. Alors moi j'avais de l'ambition pour Wakam loolu moom xawoon na découragé quand je vois aujourd'hui Wakam fi mu toll Wakam fi mu mënoon a nekk yaa ngi dégg ça fait mais aujourd'hui Dieu a fait que alors on a la chance d'avoir un maire en tout cas qui est jeune, qui est appelé à travailler, intellectuel, Aziz, que je connais très bien. Alors donc, en tout cas, man koy ñaanal yàlla. am naa yaakaar ne en tout cas. man yéene bi nga xam ne dégg nga amoon naa ko ci Wakam. pour yóbbu Wakam. kon yow daal bu nañ la écarté jàppale daal da nga céder la place aux autres. Non, c'est-à-dire que c'est Wakam qui gagne. C'est-à-dire que aujourd'hui yàlla def na ne moom la fi yàlla teg. te am naa yaakaar ne. par rapport en tout cas à son cursus xam-xamam am naa yaakaar ne dégg nga bon dina changer xarkana Wakam contrairement à ce qui s'est passé. ok xam naa ñu ngi si suñu ndarkeppal émission mais dañuy ñëw ci des questions tic au tac boo xamante ne da nga may tontu waaw aw déet Bathily moom dafa gannaaw bi mu génnee ci élection yi nii jàpp nga ne moom ci grande porte bi la génne ou pas. Non, pour moi, qu'est-ce qui pourrait expliquer cela? Oui, parce que, bon, non, ce qui pourrait expliquer ça, moi, c'est-à-dire que, il y a le définition, bon, jiite na Wakam presque, ñëw na Wakam nekk fi maire pendant ñaari mandat. Mais mooy li ma la wax rek, c'est-à-dire que aujourd'hui, xool Wakam fi mu toll léegi. maanaam ci ban anam fi mu toll ci reculer wala ci avancement. si reculer. c'est-à-dire que fi mu toll tey ji Wakam waroon na dépasser fii. dama na la ne Wakam. parce que quand même fi ma toll man. nekkoon directeur de stratégie développement territorial. nekk conseil technique du ministre des collectivités territoriales. xam. c'est-à-dire Wakam. potentialité bi mu am. xam Wakam li nga xam ne. gouvernement bi dugal na ko fi. si ay ndimbal si ay mën-mën. xam gis aussi. li nga xam ne Wakam waroon na ko def sur le plan de la gestion. des collectivités territoriales. gis Wakam fi mu toll tey. vraiment j'ai été très très déçu.
ok mais tey am na benn slogan bu gars yi defoon bi ñu demee ci dem candidat la candidature tey am ñu ne tout sauf Bathily est-ce que yow tey si élection yi bi ngeen demee ngeen di jongante est-ce que bokkoon nga si ñi gëmoon ne maanaam lu Wakaam mën a tey am kuy maire bu si Bathily bokkaat. bu si Bathily bokkaat. bon xam nga aussi kenn mënul tere kenn man je suis un maanaam tey bi ngeen demoo ba ñu investir ñëpp. maanaam ci wàllu yore réew mi. yore commune bi est-ce que ma ne ndax bokkoon nga si ñi nga xamante ne parce que am na ñoo xam ne dañu woote woon tout sauf Bathily maanaam est-ce que yow philosophie boobu tamit yaa ngi ko doon demee. non man demee moon philosophie boobu man c'est-à-dire que man dama avancer sama programme. sama gis-gis. alors laa jéem woon parce que amoon naa yaakaar ne. waaw Wakaam quand même. par rapport à li ñu dund. duñu ko falaat. loolu moom amoon naa yàqin bi quand même. ok kan moo doon falu nag loolu moom. ok si mbiru yàlla. ban lecture nga amoon tey dañ doon am tendance tey comme dëkku Lebu lañ ne la majeure partie dañuy gis ne maanaam ay doomu Lebu yi ñooy xëccoo réew mi tey nga dem gis benn Victor tey gis benn l'autre la Rémi. loolu qu'est-ce que ça vous fait loolu day ça veut dire que démocratie mu ngi dox fii nii. non c'est-à-dire que Wakaam dëkk yàlla dafa nekk dëkk bu particulier c'est-à-dire que Wakaam ku fi dëkk juddoo fii. tu es Wakaam moi. c'est-à-dire que loolu bon amul muy Victor. bon Omar Rémi de Wakaam yaayam Wakaam la cosaanoo. Wakaam la cosaanoo. bon Victor aussi fii la juddoo fii la màggee fii la defee ses humanités. donc muy man di yow ñun ñëpp ñoo ci bokk yam man mi waxaa yow. sama papa lébu la. mais sama yaay tukulóor la. effectivement sama papa lébu la. ça c'est une nouvelle révélation mais sama yaay. tukulóor la. donc loolu c'est des questions yoo xam ne bon kenn du ko agité Wakaam c'est-à-dire que koo xam ne yaakaar nga ne yow. war nga mën a dugal sa loxo ci développement Wakaam. boo ci defee nit ñi dañ lay jàppale ok donc loolu. peut-être ok avant dernière question parce que émission presque jeex na ba tey bi ma la laajee ndax Bathily génne na ci grande porte bi xam naa ne la fee nga ne ma génnu ci nekkul en tant que moom personnellement mais politique bi ñu ko dënkoon nga gis ne maanaam am na lu ci des mais tey bu fekkee Wakaam da nga jàpp ne ci recul la gën a jege ak ki ñu tabb muy maire bu bees muy Abdou Aziz Gueye est-ce que souvent li ñuy wax ne moom ay rumeur la chaque jour ma laaj ko dégg ni ñu ne du politicien mais est-ce que bu ñu demee ba dënk ab réew koo xam ne dañuy naan fal nañ ko mais du politicien bu fekkee réew mi dafa dugg ci guuta est-ce que moom am nga yaqin ne mën na si génnee réew mi. waaw xam nga mooy li ma la wax c'est-à-dire que élection yi passé population Wakaam ñoom dañu doyaloon si li fi nekkoon. ñoom ñëpp bon ils ont vu que ne bon le maire Abdou Aziz était très bien placé pour gagner ñu les Wakaamaa l'ont plébiscité. Wakaamaa ñëpp dañu dem fal ko. donc bien que du politicien. mais aussi la maire c'est une fonction politique. aujourd'hui daawul politique mais fi mu ne nii foog mu dugal xam naa ne dina dugal loo xam si politique. du dëgg donc en tout cas bon il vient de la société civile. aujourd'hui il a une fonction politique. bon je pense que en tout cas bon dina dugal loo xam bu baax si politique d'ailleurs commencé na ko parce que mu ngi jàppale président de la République. donc xam naa ne aussi yàlla def na aussi ko am xam-xam la c'est un jeune il est ingénieur man xam naa ko bu baax ndax moom presque ñoo jàngandoo ñoo nekkandoo woon France ñoo jàngandoo presque ñoo ñibbisandoo je le connais très bien donc am naa yaakaar ne daal aujourd'hui moom daal dina jàppale Wakaam te ñun aussi lépp loo xam ne xam nañ ko mën nañ ko pour jàppale ko pour Wakaam gën a jëm kanam. kon de répondre nga sax dernière question bi mu la bëggoon laaj. parce que yóbbante askan wi la. man personnellement parlant gis naa ci benn interview boo def ak sama xarit muy daaw de jégal sax. maanaam nga koy expliquer nga ne ban ya nga xam ne moom lañ daan toog depuis les années 60 boo demaatee tey la même chose ngay fekk maanaam waxin la. deuxième chose ma dégg maanaam nga ne maanaam. stratégiquement parlant ak géographiquement parlant Wakaam fi mu kii maanaam tey bu koy expert maanaam séqoon war nañ mën a defar Wakaam parce que mu ngi ci palaasam tey boo demee booy wax ne école yañ daan toog ni mu mel ba waroon na am avancement kon ça veut dire am nga loo si xalaat pour avancer loo ko tey booy dem ba ne géographiquement parlant Wakaam lu mën a jag la
kon yor nga la koy jagal yóbbante askan bi mooy Momar Gueye de koo xamante ne économiquement parlant bu ko Wakaam maanaam ne woon ne wala képp ku fi mës a toog ne ko kaay ñu liggéey jox ko maanaam kàddu ngir mu xalaatal ko muy ñi jiitoon am déet moom ku taxaw ak ku mën a jagal Wakaam la autrement parlant est-ce que tawut yow tamit teewoo sa loxo ci côté boobu est-ce que gars yi ñu ngi lay solliciter est-ce que tamit ñu ngi am modestie pour déglu la ngir nga jox leen du ñuy plan bi ñu war a mën a defaree. xam nga tey yaa ngi wax nga lu am solo. xam nga bon man mënuma tey. xam nga dama la ne de 2014. ba 2019. maa doon directeur des stratégies de développement des territoires. Effectivement. Tout ce qui est stratégie de développement économique des territoires, c'est dans mon service qu'on concevait ça. Donc, muy les communes, les maires, les consorts, tout ce qui est politique de développement communal. ngay toog ñu lay solliciter ngay dem. De 2019, en 2019 jusqu'à aujourd'hui, yaa ngi dégg, je suis le conseil technique du ministre des collectivités territoriales. Effectivement. waaw kooku kay. war naa mën a conseiller kuy def loolu ngir nation bi war na mën a def war naa mën a conseiller ab maire. ok surtout. du dëgg surtout. waaw donc ñun en tout cas on est en tout cas lu ñu xam. waaw même bu ñu ko tam maire bi fi nekk sax xam na ci dara déjà. lépp loo xam ne xam nañ ko. lépp loo xam ne mën nañ ko en tout cas pour jàppale Wakaam pour que mu jëm kanam. dinañ ko def. mais bu ñu laajul suñu xalaat aussi wala bu ñu ñëwul aussi kii du ñu am suñu xawma kii pour ñëw ne taxaw ne man la. du dëgg donc en tout cas ñun nous sommes ouverts. On le fait aujourd'hui pour d'autres localités. Pour d'autres maires, pour d'autres trucs. Alors donc si bu ñu Wakaam soxla moom. Eh bien, en tout cas, vraiment, ça a été un plaisir de vous avoir sur le plateau. Merci. Vraiment, tenir nga fi discours boo xamante ne sax xaaruñ ko woon quoi vraiment moo tax dañ mujj sax di toog di déglu. Tey lan mooy doon sa dernier appel ak lan ngay tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi la doon seetaan. Alors sama dernier appel d'abord mooy sama dernier kii mooy vraiment de remercier les comment dirais-je les téléspectateurs de Jama TV, mais de lancer un appel à la jeunesse. À la jeunesse, comme nous le disons sànq. Moi j'attache une importance capitale à l'éducation et à la formation, pour ne pas dire le capital humain. C'est fondamental. C'est-à-dire que quand je vois aujourd'hui, su ma gisee actuellement xale yi seen jëmukaay li ñuy def bëgg jëmewul kanam réew. Alors donc ma leen di ñaax en tout cas pour que nañu jàng ut xam-xam parce que jàng ak xam-xam mooy yore réew ëllëg. suñ ko deful soo lëggee dinañ mere ku leen deful dara. képp koo xam ne en tout cas yaa ngi toll si jàng da nga jàng comme je l'ai dit tantôt nga jàng am sa lijaasa am sa diplôme mu nekk sa poste nga chômé bés bu jamono changé nga am liggéey moo gën nga dem ba am 30 ans amoo diplôme amoo dara du dëgg te Sénégal yàlla daf ñu baaxee Sénégal dañu sant yàlla aujourd'hui dans les années à venir le Sénégal même pas dans un an le Sénégal sera un pays pétrolier. On va être un pays producteur et exportateur de pétrole. Ce sera c'est une occasion extraordinaire. Le pays va connaître... Comme Nico Senghor waxoon, Sénégal day doon comme Paris. Le pays va connaître une croissance économique extraordinaire. Le pays aura besoin de main-d'œuvre, qualifiée. ñoo xam ne dañu am diplôme am jàng. soo amul diplôme rek. soo préparé wul loolu boo liggéey doo mën a donc je lance un appel. en tout cas loolu mooy sama dernier mot. donc à la jeunesse. que ñu bañ a topp des hommes politiques yoo xam ne dañ leen di utiliser.
di leen jéem a nax di leen jéem a dugal ci loo xam ne dégg nga seen yoon nekku ci alors donc ñoom bu ñu tollee si jàng nañu jàng jéem a am seen diplôme comme ça bu ëllëgee su ay opportunité feeñee ñu mën ko saisir mën ko jëriñoo man si jëriñoo. Vraiment c'est le dernier mot que je voudrais lancer. Vraiment ça a été un plaisir ngir ñu daal di koy dalal ci biir plateau bi mooy moom ki nga xamante ne comme niñ ko waxee rek boo bëggee wax sax li nga xamante ne moom mooy taxawaayam ci réew mi da nga fiy fanaan mais liñ si mën a wax rek mooy jàppale ne koo xamante ne dañ koy daaxantale monsieur le maire Momar Gueye mais aussi di professeur économie statisticien fële nga xamante ne mooy ca université bu Cheikh Anta Diop mais aussi mën ngeen jàpp ne daal ay ndombal tànkam moom tamit nekk na koo xamante ne conseil technique la ci fi nga xamante ne mooy si ministère des collectivités territoriales tey moom lañ dalaloon à travers seen émission bi la nga xamante ne mooy nataalu bés bi nga xamante ne li ko sabab yëpp ngir wan a leer jàmm bi ak askan wi mais ngir mën a wone reyalu xalaatu nit ki ak li nga xamante ne mooy parcours am ñi nekk ci prison bi yàlla na yàlla def li leen caabi féete ginnaaw noonu yàlla na leen yàlla ibbi ak jàmm ñi tukki yegg ak jàmm ñi nekk ci kaw wàcc ak jàmm ñi nekk ñu diis mbir jàmm mais aussi di nuyu le DG bi nga xamante ne moom moo ñu won a leex téléspectateurs yi mbokku téléspectateurs yi ñu doon seetaan à travers cette émission nataalu bés bi ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen numéro.